bu dee lu nekk lay def ah. waaw fii nii moom. ndax wala nga dugub gi sax ah. waa Ndiaye. ana dugub ji ma laajtoon fii. dugub ji de xar mi laa ko jox. xar ma. xar mi. ah waaw kay Ndiaye dugub ji reer la ji. ah waaw. ah xar mi kay mu ngi kay dugub ji rek jënd wala dugub yomb na. waa Ndiaye li ñuy reere nga ne. ah waaw dinaa wax xar mi dafa diw ah li seen nee na lu ñu reer xar mi diw na kay. du ma ko bàyyi ma ko foog mu jox ko dugub ji mu lekk. tamit dina nekk dina fa nekk mu bàyyi xar mi muy si yàlla tere. waaw lu muy reere nag. dem biti ba jëndiwaat dugub. waay Samba. Séni yow Séni. yaa jàngoon nga bàyyi sama xel baax. wallaay doom jàmm nag. waxal ci kaw. yaa ngi da war a xam ne xar mi mooy caat ci kër gi. wallaay. waa Séni ba xar mi moo war a am jàmm man waruma koo am. sa papa ne laax la bëgg ma defar dugub ji ràcc ko fii ne la soo génnee nga wali. Séni sa papa jël ko jox ko xar mi loolu ngay wax Séni. xar mi moom sonn na soo xam ne xarum daal sonn na yaa bi xar mooy caat ci kër gi. waaw léegi xar mi moom. waaw xar mi moom dina noppal waaye yow doo sonn téyel dama jëndal ma dugub. gaawal jënd ma dugub bu dugub bi ñëwee bi yoon danaa xam nan laay def ak moom su ma amul woon kese dinaa yuxu ba kàcce bi ñëw xar mun ta nekk ci kër jël pëf jël pëfet xam naa li ma jaaxal coow mooy ñu ngay góor waaye boo doon jigéen dinaa fiir nag jommal na ma man xar mi de mbir la ci kër gi xar mi laa di jabal bi la bokk sama yoon aussi n'est-ce pas mère bi li mu wax dëgg la mais parce que xar bi xar la quoi xar bi moom du nit de ba si na non mais pas xar boo xamante ne léegi kenn mënu fee regg ndax xar mi waaw damay dem entraînement ba ñëw mburu moo sax du ma ko fekk fa loo fi fekk mburu moom boo lekk mburu mu tooy mi looy dee mburu moom mi xar bi da nga ko war a sàkkal pexe quoi wala sax léegi nga jaay ko régler problème ci kër gi mu ngi fi jaay boobu ma nga tudd waxe jaay man duma sama morom tas ndax seen gémmiñ dafa bàyyi seen gémmiñ dama ma jiw ko sax saagala sax ndax cet du tuur Allah li wax di sax la la jig xam nga xar bi maa ngi toog waaw yow seen bàyyi ko daan boo paree yóbbu ko bien bàyyi la tum dama liggéey wallaay man ta liggéey amul solo bu reegee nag jeex na allo yi waaw lii de gëmee ma ko waaw kañ ngeen di ñëw nag d'accord pa lii de gëmee ma ko woo sama yaay lu xew jom woo ko lii moom du ma ko wax te ñëwul caba ay yaa man kaay loolu sama papa siiw la xar mi siiw su dama ko siiw li sama yoon man yaay sama papa bu siiwee xar mi siiw doo siiw waaye caba siiw la yow sii na xar mi nga may woowee yow siiw nga Umar yow sii ni sama siiw di xar mi lay jaar waaw siiwu ren sax yaay sama papa bu siiwee xar mi siiw doo siiw xam nga lan laa bëgg fi ngeen di siiw ànd ak seenum xar siiw ànd leen siiw man ma la duma siiwal foofu laay boo siiwee yaa xam yaa sabaay boo ma wootee ma wax la musiba waaye seen siiwu lan